gars yi photo bii bu fekkee ni man Seydina Djibril mus na maa def benn vidéo bu leen amal njariñ maa ngi dagaan ci yéen ngeen jël ko jox ko ku ci nekk jox ko fukki mbokki taalibe ba noppi bës kër bi ngir lan ngir mooy tax vidéo bi gën a mën a yaatu ndax dama bëgg tey li may wax Sénégal gépp déglu ko. tey jii dama jàkkaaroog photo boo xam ni gur yàlla gu mag muy Seydina Al Xasan Salaam bu njaareem moo toog nii uuf leeram gi dim caatam muy Seydina Adama Salaam. Photo bii c'est une photo qui a été prise en 1991 par Serigne Cheikhouna Salam nga xam ne photo bii moom Serigne bi yére bii mu ci sol ab baylaat la. Serigne Adama Salam xamal na ma ni ma Mouhamadul Makhtar Kan saa waaja nee na ko yére bii Cheikh Abdoulaye Mbacké moo ko joxoon ba mu ko koy joxit da koo booleeg yeneen baylaat ba nga ko joxee ba mu xoolee yére yi moom Serigne Salam bu njaareem daf ni doomi Serigne Touba ji damay tàggu ñu teg ci ay fan Cheikh Abdoulaye Mbacké wuy ji saa borom nga xam ne photo bii moom Serigne bi kii mu uuf di Seydina Adama Salam doon ki mujjee gis ci kaw suuf waaye diggante moom lu yàgg la te loola du samay wax soxna Jaynaba Cubb moo ma ko nettali balaa maa sori sax damay jël woo sama yaay Jaynaba mu ñëw wax ma bés ba nga xamante ni si ca la doon fóotee yére Serigne Salam bu njaareem Seydina Adama Salam mii toog ca waxtu yooya di fooyee suuf Serigne Salam wax ko ay témoignage yoo xam te ni si wax na ko ci jëmmam ju sell ji kon nag sama yaay Jaynaba bismillah. léegi nag ma ñëw di ko fóotal Adama Salam toog si sama wet di fooyee suuf waaw man nag ma nekk di fóot ay yére Baay Xasan Salam Adama di foo Baay Xasan Salam mu ngi tudde si piliyaan bi mu ne ma Jaynaba gis nga sama doom ji ma ne ko mu ne moo njëkk si man te mu jigéen ñi ma ne ko baay noonu nu muy nekkee mu njëkk si yow mu dellu encore mu jigéen ñi mu ne waaw mu ne xam nga dinaa la may yër misaal laa lay defaral mu ne may indil pot ndox nga indi butéel ma daa di indi pot ndox indi butéel mu sotti si butéel bi bu mu fees mu ne ma léegi bi may sotti ndox mi mu ne ndox mi nekkoon si pot bi mu ne am na bu jiitu si butéel bi man ko lu dëgg la Salaam mu ne butéel bi bu mu demee bu mu fees mu ne boo ñëwee di ko sotti léegi mu ne lii nekk ci kaw butéel bi mooy njëkk génn mu ne bu génne ba pare lii njëkkoon dugg si butéel bi mu ne loolu encore mooy mujj génn mu ne doom nii lay mel mu ne gis nga doom ki njëkk si yow mooy mujj génn mu ne doom yeneen yi bu ñu ñëwee ñu tegu si moom mu ne bu ñuy juddoo yooyu nekkoon ci kaw yooyu ngay njëkk a jur bu ñu jeex tàkk mu ne doom bi njëkkoon si yow mooy mujjaat génn bu fekkee lii tegu woon ci kaw génn nag lii jiitu woon dugg mu ne loolu mooy mujjaat génn mu ne moo takki kilifa la mu ne Adama Salam mu ne sama doom bu tuuti bii mu ne ma kilifa la. kon ñoo ko déggandoo dégg ngeen témoignage boobu nga xam ni sama yaay Jaynaba na fi yàlla yàggal def na ko ci Serigne Adama Salam mu wax ni Serigne bi ni ko sama doom ji kilifa la waaye wax jooju tey jii agsi nañ ci tey jii nag Sénégal gépp xam ngeen ni Serigne Adama Salam mii kilifa la ndax kilifa kat weesu wut jëmm joo xam ni ay atam àggul ci ñeent fukk waaye jëfam rëy na bëpp ku jëf ci àdduna bi téeméeri at nga xam ni jëmm la joo xam ni bi nga xamante ni si way juróom wu góor wa Serigne Salam bu njaareem wuy ji ne saa borom mbiri ni tekk moom mii la saa borom ci kattanal yàlla ak ci dogalal yàlla ak ci bëgg-bëgg sëriñ bi moom mii moo jug ci tànkam yi sellee dugg dem ci dëkk yu sori ya ngir topp mboorom way juróom wu góor wa waaye loola gannaaw la ma wax sànq rek dogal yàlla yi moom farloom da cay bokk ndax nitu yàlla loo rëy rëy ay maqaama loo rëy rëy ay jëf boo fi bàyyee ñu nga xam ne wayuñu sa mbir du mën a dem waaye moom mii de ànd na ko ay magam ak i jarbaatam ba tey jii liggéey Serigne Salam bu njaareem bi Europe États-Unis Asie fépp ci àdduna bi ñuy safoo ak dem sax bay màggal Serigne Salam bu njaareem te loolee de sa liggéey bu rëy bii moo ko war a Salam nga xam ne Serigne Sam Mbaye wax na ko doomu aadama ba nga xam ñi nga xam te ni si noo doon ay nitu yàlla
bu fekkee ñoom dañoo dem te ñun topp ñu seenu mboor di ko feeñal di ci jariñu bu boobaa barke ba ca ñoom képp la yem waaye nag topp gi leen topp moo waral barke ba day law ci ñun waaye ñëpp xam nañ tey jii barke bi sëñ Salaam bu njaareem bii day dal na ci sëñ Adama Salaam mii waaye ndax jëmm la joo xamante ni si boo ko nee jàkk di nga xam ne kii doomi waliw la boo ko nee jàkk di nga xam ne kii boroom cër la boo ko nee jàkk di nga xam ne kii boroom may la waaye boo ko nee jàkk di nga xam ne kii kilifa la muy wax jooju nga xam ne si waajuróomu góoroo waxoon na ko ca moom jëmm la joo xamante ni si li nga xamante ni si waajuróom bàyyi na ko fa wallahi du yàq ko ci loxoom ndax la mu njëkk a def ci ay réalisation mooy fekk kër waajuróomu góor wa fa nga xamante ni si barab boobee fa la waajuróom wa daan sotte ko ndox mu def fa jàkka joo xamante ni si tey jii waaye waa koñ boobu yooyu ñëpp foofu la ñuy jullee waxtu juróom waaye doyul moom Seydina Adama Salaam fekk na xabru bu waajuróom wa nga xamante ni si xabru ba ay jamono doyoon na waar lool nii la xabru bi meloon xoolal ni mu meloon ak tey jii xoolal ni mu def xabru bi dem ba xabru bi dem ba mel ni Medinatu Munawwara waaye doyul moom Seydina Adama Salaam teen boobee nga xam ni mooy teenum njaakaan dem na ba teen boobu nga xam ne fa la sëñ Salaam bu njaareem suñu borom wàcce ko fu mu doon biddiw waajur wu jigéen ñëw daal koy naan teen boobu demoon na ba fat raaf ba def fa mbalit ba kenn mënutu ko jariñoo ba mu dikkee da koo sikkarte ba teen ba génne ndox ba nga xamante ni tey jii fen la nit di jóge dem ci teen boobay di barkeelu ca ndox ma waaye doyul moom si Adama Salaam bépp turandoo ba nga xam te ni si turandoo ko sëñ Salaam bu jaareem bu ko yëgee na sos tànkam yi sell ya dem ba ca dëkk ya du jël otoom tudd doom ja ñibbi siwaat moo waral ca way wa suñ daam Abdourahmane doon ko wax naan ko jàkka jeeg xabru beeg turandoo yi Baye Assane gis na ko bég na caatu nga xam ne moom mii jëmm la joo xamante ni si maa ngi seede ci yàlla tey jii wax naa ko muy dégg sëñ Salaam bu njaareem ba ma koy xam yàgg na lool waaye nag xaw ma woon ca moom dara ba ma koy xam di ko bëgg boobu xaw ma sami am nag njaboot waaye nag tey jii li ma xam sëñ bi lépp gannaaw yàlla moom mii di ciy joué rôle bu am solo ndax témoignage yi muy def ci laa topp di ci nuuru ba lu ma wax dama naan faral nañ ci Baye Diw te Baye Diw moom mii moo dem ba ca këram jox ko micro mu wax ma dégg ba def sama dënn ba tey jii amul dara lu moom bu sëñ Salaam mu njaareem jëmm la joo xam te ne si xol bu sell la yor jëmm la joo xam te ne si nit ku dëggu la waaw melo yu doy waar la yor jëmm la joo xamante ni si ku mën a dimbalee la am na loo xam ne nag lu baax nag ku ko def du ko war a waxal boppam waaye nag foofu ñuy wax jëf yu baax yi ngir nit ñi di ci mën di roy jëmm la joo xam ne si lu mu am bokk na koy bokkam kon nag tey jii na ko ñëpp ñaanal liggéey baayam bii nga xam ni moom la ko suñu boom teg ci loxoom ak ay magam mu dem ba teg ko ci ay sëtam ci barkeeb Seydi Mouhamadou Ahlu Kasf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu te sant naa Cheikh Adama moo tax ma xam kii doomama te farlu lool ba yem na ma ci wane ku yasan salaam te sant naa Cheikh Adama moo tax ma xam kii doomama te farlu lool ba yem na ma ci wane ku yasan salaam